أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي ثم الصلاة والسلام على سيدي سند العظيم ذي القلب الرحيم سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اتبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أيها المستمعون الكرام، نحييكم بتحية الإسلام ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. mbokk yi teewlu seen télévision Xéewal TV ginnaaw bi ñu sante yàlla julli ci sayyiduna Muhammad ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaara di leen balu xaq di leen baalit ak ñaan suñu borom subhanahu wa taala yal nañu boole jéggal nuyu tabaarakallahu kilifa diine yi ziyaara leen nuyu aima yi nuyu mbokk azatis yi nuyu borom kër gi ñaanal ko yal na yàlla barkeel kër gi ba fa ñuy dégg kër yu mag yépp ñu dégg ko fa nuyu mbooleem tabaarakallahu personnelu télé bi yépp suñu caméraman yi ñu nuyu leen suñu assistant Haji Pape ñu nuyu ko nuyu tabaarakallahu mbooleem téléspectateur yi teewlu émission yi yépp ak internautes yi nga xam ne ñu ngi bàyyi xel kër gi tabaarakallahu ñu ngi nekkoon ci suñu émission bii ñu wax Siratal Moustakhim waaye nekk ci tomb bu am solo te moo di responsabilité de la jeunesse nga xam ne ndaw lu ci nekk dafa am lu lay xaar ci péncam l'islam waaye am itam lu lay xaar ci péncam aada te moo di société loolu nag ñu daaneeloon keroog ni la responsabilité bii xaar ndaw digganteem ak boromam waaye digganteem ak xeetam digganteem ak réew mi nga xam ne fa la bokk ndax bu ci nekk rek am na lu muy xaare ndaw li te bu ñu ko tàggatee ca anam bañ ko war a tàggatee bu àggee ca la koy xaar dana ko mën yor dana ko mën gérer boo xam ne dana mucc ayib ñu waxoon la ni la bi ci njëkk mooy ndaw day jox boppam boromam ndax ku jël sa ndaw jox ko sa borom yàlla téel la sak mag waaye képp koo xam ne sak ndaw jox nga ko àddina wala nga jox ko seytaani wala nga jox ko bakkan yëgal ni boo doonee mag rek amaana ñu yërëm la waaye boo góorgóorloo ba sa ndaw gi nga jox ko yàlla danga lebal yàlla ker te yàlla dañuy wax ne ku ko lebal ker moom guddi la lay fay moo tax masuuliya la boo xam ne responsabilité la boo xam ne ndaw lu ci nekk war na ko bàyyi xel bi ci topp nee naa la mooy responsabilité bi war ndaw li amaama ummatihi ku ci nekk am na xeet wu la yàlla boole am na askan wu la yàlla boole askan woowa nag war nga góorgóorlu ba ñu lay tiitaroo te lii tax ngay doon mag ñu lay xaar ci bërëb di lay jox kàddu di lay séntu ci mbir mooy ça veut dire loolu yaa koy incarné bi nga nekkee xaleel muy jikko ju nekk ci yow ba bi nga doonee mag foo dem ñu bàyyi la xel foo ñëwulit ñu lay séntu loolu lu am solo la te itam ndaw lu ci nekk war na jaar bi les formations bi ci topp moo di ndaw li ci boppam li réewam di xaar ci moom parce que Haj Pape li réew di xaar ci nit ki mënu ko conclure lu dut dafa def li ko jiitu te mooy premier pas yi te premier pas bi nee naa la diggante nit ki ak boromam la xam nga penc mi ñu nekk di pencam àddina dafa jaxasoo woon lool lëndëmoon lool
yàlla yabal ku ñuy wax muhammadu rasulullahi ngir mu leeral li lëndëm ngir mu régler li jaxasoo yonent boobu nag bi yàlla nammee ci moom lii nga xam ne bëgg na mu régler pénc defar na ko defar jikkoom defar melokaanam ba yonent bi ci boppam régler diine régler wu xeet wëlbatiku régler société parce que itam bu néeg bi jagul mënoo jagal ëtt bi mais bu ëtt bi jagul nga bëgg a jagal pénc mi yaa ngi bëgg a compliquer sa dund kon il faut li ñuy wax dañuy bay ci say wóom bay ci say wóom néeg bi na jag bu ko defee boo génnee bëgg a jagal pénc mi ëtt bi ñun ëtt bi am yaakaar ne ëtt bi dina jag parce que yow mi bëgg a jagal ëtt bi yaa jagal néeg bi soo jagalee ëtt bi nag bëgg a jagal pénc mi ñun pénc mi am yaakaar nañ ko doxal mais bëri waana kun dénk pénc te mënul yor ëtt mënul yor kër bëri waana kun dénk kër te mënul gérer sax am néeg loolu nag moo jur problème yi yonent bi yàlla bëggee mu gérer àddina ak li am solo ci àddina te mooy diine te bu ñu tuddee diine tudd jikko yàlla daf ñu defaral sayyiduna Muhammad tàggat ko préparé ko moo tax sababun yasgaru bil mas'uliyati amama allahi wa amama ummatihi wa watanihi ndaw li penc mi xaar doy na mu jël référence ci yonent bi bu ñu référence ci moom suñu diine dana dox dana jag suñu askan dana doon askan woo xam ne wu ñu naw la wu ñu fonk la mais suñu société aussi dana dox déetu lu jaarle dara parce que yàlla daf ko indi ngir mu régler problème yi moom jëm mi solution la moom Seydina Muhammad jëm mi solution la li alquran wax ni in tuti'uhu tahtadu bu ngeen toppee Muhammad sallallahu alayhi wa sallam da ngeen jub koy topp nag dañuy wax ne da nga koy xam parce que koy topp am na noo ko soppe balaa ngay sopp nit ki xam ko yàlla xamal nu yonent bi xamal gi mu ñu ko xamal dafa bëgg ñu topp ko balaa ñu koy topp faaw ñu sopp ko kon bu ñu ko xamee ci xam nga ca la ñuy dëgg ba sopp ko bu ñu ko soppee nag koo sopp mu digal la nga def yomb na waaye koo sopp bu lay tere rek ngay dal di bàyyi loolu moo tax yàlla jël yonent bi bind ko ci leeram moom borom bi waaye wëlbati ko ñun ñëpp nandal lu ci leeru yonent bi ndax keroog alastu bi rabbikum xaalu balaaja mu ngi balle ci ruuxu sayyiduna Muhammad ruuxu wa rahmaanu kaana munaajiya alastu bi rabbikum xaalu balaa yonent bi moo ñu siggil foofa te yëgal ni booba ci ësal la ci alamul arwaax te noonu la suñ borom mandargaale ni ëllëg ku siggi moo la siggil buñ taxawee ci kanamu borom bi bés penc kon kooku solution addina la mais solution alaxira la référence ci moom la yam li ko may nag mooy dañu ko waajal ci ay ndey dañ ko waajal ci ay baay moom Seydina Muhammad moo tax ndaw lu ne dañ lay waajal parce que bu ngeen nu toppee ci première émission yi dama la wax ni la ndaw dañ koy tànnal yaay ju baax dañ koy tànnalit baay bu baax ndax yaay ju baax ak baay bu baax bu ñu àndee jaxasoo doom ju ca juddoo mën naa baax alquran moo ni wal baladu tayyibu yaxruju nabatuhu bi izni rabbi walladi xabusa laa yaxruju illa nakida loolu mooy li ci nekk moo tax yàlla tànnal yonent bi baay bu baax tànnal ko ay maam yu góor yu baax tànnal yonent bi ndey ju baax tànnal ko ay maam yu jigéen yu baax góor ga ni min xiiratil karami lil xiiratil karami yonent bi min xiiratil karami
moom Seyduna Muhammad mu ngi juddoo ci ay ndiggal góor yu sell yu laab yu tedd lil xiiratil karami waaye ndiggal góor yu laab yu sell yu tedd la ca nekkoon moom la ñu tuxal ci ruuxu mu jigéen ñoo xam ne yu tedd lañ yu sell lañ yu baax lañ te mooy yaayu Amina ki ña ko meññi góor gi ni min xiiratil karami lil xiiratil karami ma wax la ci benn anecdote rek pour nga xam ne yonent bi moom la ñu war a def référence ndax moom la yàlla indi ngir ñu war ko roy gañ cay roy ñu mën ca amee njub moom Seydina Muhammad Abdullahi mooy baayam Abdullahi Abdul Muttalib moo ko jur pour wax la ni yonent bi baay ya tedd nañ sell nañ yaay ya tedd nañ sell nañ Abdul Muttalib dafa nekk Makka ñu jox ko fa responsabilité bu rëy lu ko may sellam yiwam maandoom ak jubam bokk na ca responsabilité ba lu toy ni Makkatal Mukarram Kaabatullaahi gën fa riis ci Makka nit di jóge fu ne di ñëw ci Kaaba gi ngir jooxale benn ci ponk yi yàlla gàll ci ndoddam moom mi tudd ashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadan rasulullah te gis nga Kaaba gi lu njëkk yonent bi mu nga fa maam Ibrahim la yàlla indiqué Ismaïl doom ja jàppale ko ñu yëkkati Kaabatullahi ca Ibrahim ñu koy wër di ko wër ba ci yonent bi yàlla renouveler façon jëfin bi waaye gën a koo feddali ci sayyiduna Muhammad ba ca maamam tolloo Abdul Muttalib moo méng mbiri Kaaba gi moom Abdul Muttalib bi mu méngee mbiri Kaaba gi nag moom Abdul Muttalib waa Makka sonal ko lool coono bu ne mu daj ko ci la toog bés wéet ak boromam ni ko man de yàlla maa ngi ñaan nga may mag njaboot goo xam ne daañu ma dimbali ci Kaaba gi daañu ma dimbali ci sama noon yi ci biir Makka waaye daañu ma dimbali itam ci liggéeyu Kaaba gi nga xam ne ñoo ko teg ci sama loxo àgg na ca nisar ba ni ko soo ma mayee am njaboot ba mu àgg ci fukki doom yu góor danaa rey kenn ka man Abdul Muttalib waaye sante la ko yow yàlla dal di giñ ñi waat naa ni yàlla boo ma ko mayee danaa ko def Abdul Muttalib doxal suñu borom nekk nangu na ñaanam mu am doom muy góor mu amati doom muy góor ba Abdul Muttalib am fukki doom yu góor fukki doom ndax am na Xaaris Zubayr Hijil Dirar Muqawwil Abu Lahab Abbas Hamza Abu Talib Abdullahi fukki doom yu góor Abdullahi nag mooy caat mi te Abdullahi moo war a doon bàyyi yonent bi Abdul Muttalib dafa tëdd guddi rek yàlla yebal ndaw fàttali ko nisër ba mu nisaroon ni ko yaa waxoon ni boo amee fukki doom yu góor di nga rey kenn ki sante ma ko man yàlla kon rayal kenn ki Abdul Muttalib comme gént la ko gis mu yeewu rek wut gàtt rendi xar dal di tëddaat ba mu tëddee yàlla yebalaat ndaw la ni ko sa borom ne na nga rendi lu ëpp li nga rendi ndax li nga nisaroon ngir rendi ko sante ko borom bi moo ëpp gàtt bi ñuy wooye xar Abdul Muttalib yeewu wut gëléem tër bojji lojji ndax gëléem dañ koy lojji kenn du ko rendi bi mu lojjee gëléem gi tëdd jàpp ne problème bi dina régler yàlla yemalaat ndaw ni ko sa borom nee na nga rendi lu ëpp gëléem ndax sa nisër ëppoon na gëléem ci la xam ne nag li gaa ñuy wax caaxaan faayee mu yeewu rassemble njaboot gi waaw wa qad takarrara ba'da naylu ru'yatu man yaqulu aw fi alladi ahadta wa'tasimi gannaaw ba ñu ko baamulee ndaw luy wax ak moom ci gént ñaari yoon ñetteel bi yoon ba ca la xam ne lii de mooy la ma nisaroon kon naa jóg jëfe nisar ba waaye nag mu ànd ak njàqare ak tiit ndax
doomam yi ni ñu ko soppe ni mu leen bëggee ak njureel ni mu mel ci diggante baay ak doom diggante ndey ak doom moom baay bi mu war ci tànn kenn rendi ko waaye gis nga Pape Haji Njoogu la am foofa famille bu ne war nañ koo dégg Abdul Muttalib fukki doom yu góor yi ma tudd nee naa la Xaarisan ca Zubayru mon ca Xijil mon ca Diraar mon ca Muqawim mon ca Abu Lahab mon ca Abbas mon ca Hamza mon ca Abu Talib mon ca ak Abdullahi Abdul Muttalib dajale leen ni leen dafa am lu yàlla dogal ci man dama ko ñaanoon ñaan gi nangu te ñaan ga dama caa niseroon te xam nga boobu niser moom la ñuy wooye niseru multazam faaw li nga niseroon nga def ko parce que li taxoon nga niser am nga ko xam nga moo dal Ibrahima te ba muy rendi Ismaïl ba ñu rendi loo ko Ismaïl mu jóg di ko rendi ji looloo waral tabaski mais Abdul Muttalib bi mu dajalee doom yi ni leen li am nag mooy faaw ma rendi kenn ci yéen taaw ba moo jóg ni ko bàyyi duma la bàyyi ngay rendi kenn ci sama rakk yi ndax li ma jot a ñam ci àddina ñoom ñamaguñ ko li ma jot a dund ñoom dundaguñu ko comme maa leen ëppi fan ci àddina nag man mii ngay rendi ñoom li ma jot a ñam ndax ñu ñam ko ñoom li ma jot a dund ñu dund ko allahu akbar ah askan wu ne doomi baay yu ne war nañoo dégg message boobule ci ni mbir mi du xiiroo du ŋaayoo ñu yàlla boole la aw askan ndax famille sàngam laay juddoo kenn amul boobu maqaama diwoo mooy jur kenn amul moomu maqaama damay juddu rek xàmmee xam ni kii mooy sa yaay kii mooy sa papa kon loolu ndénkaane suñu borom la bokk ci famille ndénkaane suñu borom la yàlla moo la dénkaane ca biir famille booba bi taaw bi waxee loolu ka ca topp ni ko déedéet Zubayru ni déedéet Xaaris du man nangu mukk ñu lay rey parce que yow yaa ngi jariñ suñu papa te ñun ñii di say rakk ñu ci bëri li nga ko jot a jariñ ñun jariñuñ ko kon bu dee di am yow mii jariñ doo dee ñun ñu àggagul ci am lu ñu mën a jariñ ñooy dee ñoom ñépp laxasoo ku ci nekk jooy Abdul Muttalib gën a jaaxle waaye ci la wut bantale leen bi mu leen bantalee bant bi génn dal ci Abdullahi léegi mu war a rendi Abdullahi te Abdullahi moo war a doon bàyyi Seydina Muhammad Abdullahi moo war a doon bàyyi yonent bi ñu war ko rendi bi Abdul Muttalib jàppee ci loxoom dem Isaaf ak Naila parce que ñaari doj montagne yu mag la gis nga montagne yooyu le ay góor la woon ak jigéen ma wax la ko tey Isaaf benn montagne yu xeer bu mag la Naila benn montagne yu xeer bu mag la dañoo jàkkaarloo góor ak jigéen lañu dañuy wax ne Bani Jurhum lañ bokk dañoo bëggante woon ñoom ñaar ca ba ñuy nekk ndaw seeni waajur nanguwuñu sëy ba am dinay am ci pénc bi duma may kii sama doom ndax mbiru ethnie la duma may kii sama doom ndax xemme mu ma poos ba duma may kii sama doom ndax nangam ak nangam te fekk na say doom fa ñu bëggantee yëgoo ko fa ñuy gisee doo ko yëgee erreur la nag erreur pure la ndax yi ciy am yépp kaa lay mujjee doon boo xam ne continuité lay doon ba ilaa yow mi din Isaaf ak Naila loolu leen daal ñu bëggante seeni waajur xañ leen seen diggante aj Makka am ñu joxe rendez-vous Kaaba la bi ñépp di tawaaf ñoom ñaar bi ñuy wërante ci biir masjidul haram ba seen bët yi jàkkaarloo amuñu benn bërëb bu ñu mën a wéete fu dul Kaaba gi lañ gis ñu aj rido Kaaba gi dugg ci biir Kaaba gi def fa rapport ñoom ñaar ci biir Kaaba gi lañu sëy yàlla daf leen a xas daf leen a soppi ay doj bi ñuy aj ba aj di jeex ñi yor liggéeyu Kaaba gi bi ñuy bale rek di nettoyer gis ñaari xeer ci biir Kaaba gi xamuñ lu fa dugal xeeree ñu bale rek génne sànni tuuri ci ginnaaw Kaaba gi
booba Makka melul ni mu mel xeeree nag bu ñu xëyee rek di màgg bu ñu xëyee di màgg bu ñu xëyee di màgg fekk na seen bàkkaar a ñu toj di màgg ba bii doon montagne bii doon montagne waa Makka bu ñu doon def seen mystique yi yennet yi foofu lañ koy defee moo tax Abdul Muttalib bi mu jàppee ci loxo doom ji Abdallah yi da koy rendi dafa dem Isaaf bu taxawee montagne Isaaf ma wàcc ci digg naaj bu tàng bi dem Naila bu taxawee Naila wàcc fekk na bëgg na ko rendi ngir ndigalu suñu borom waaye xamul nu muy def ndax ñeewante bi mu ñeewante doom ji ndax xolu njureel ba fi la ko magi Màkka yi gis ne kii lim bëgg a def ci naaju tàng wi doomam ji mbir la ñoom ñépp ñëw ni ko loo namm mu wax leen li mu namm ci xale bi ñu ni ko doo ko def foofu nag laaj nañu maam Cheikh Seydil Hadji Malick ni ko magi Màkka yi ko noonu woon ba tax muy ñaan ay doom yu ko dimbali ci liggéeyu Màkka yu koy dimbali ci aar ko ci noon yi mag ñooñu ñoo taxaw ni ko doo rendi sa doom xanaa dañ koo soppaat diggante bi cofeel daa dugg mu ni déedéet cofeel duggul de waa magi Màkka yi dañoo yeewu ñoom li ñu jàpp mooy bu amee fukki doom rendi kenn ka day doon aada ca seenu dëkk ku fa amati fukki doom faaw nga rendi kenn ki jaamoo ko borom bi qaaluhu la taf'al biza abadan kay la yura aadatan fii fihra lam tarid kon loolu ahlu grammaire ginaas tàmma bi Maam Maodo liggéey foofu qaaluhu la taf'al biza abadan qaaluhu ak qaaluhu ñoo tollooy araf ñoo tollooy ñoo bokk luñ leen maase ñoo bokk luñ leen bindee waaye bokkuñu lu ñuy firi xaalu gu njëkk gi mooy noonam ya xaalu gi ci topp mooy wax nañu ko kon xaalu gu njëkk gi ay nit la xaalu gi ci topp wax la wala da nga naa xaaluhu noonam yi xaaluhu wax nañ ko ni laa taf'al biza abadan bul def lii nga bëgg a def ba mukk bul ko def de ñu ni lu tax ñu tere ko mu ni kay laa yura aadatan fii fihra ngir ñu bañ ko jàppe aada ci suñu giir moo tax ñoom waa Màkka tere ko léegi nag mu ni leen nu may def ñu ni ko nam diini Xaybara fiiha sayba kainatun mustaminina bi ma qaalat sabi salami nañ dem Xaybar am na benn borom xam-xam bu fa nekk bu ñu demee bu ñu waxee ñu déglu waxam amaana doom ji dina mucc te sa borom dina bëgg ci yow ndax lam lay digal buñ ko defee ca la ñu dem ci gàttal mu digal leen rendi leen lojji leen wut leen fukki gëléem dugal xale bi ci biir gëléem yi ngeen wut bant sànni bu bant bi dalee ci benn gëléem xale bi mucc na waaye bu bant bi dalee ci xale bi muccagul ba ñuy waaj a jóg menn mag ni ko bu bant bi dalee ci xale bi muccagul kon nu ñuy def mu ne da ngeen di wutaat yeneen fukki gëléem muy ñaar fukk ngeen dugal xale bi ci biir ñaar fukki gëléem yi bu ngeen sànnee bant bi dal ci benn gëléem xale bi mucc waaye bu bant bi dalee ci xale bi muccagut mbaa Màkka ñëw def loolu waaye wut nañ fukki gëléem xale bi ci biir gëléem yi ñu sànni bant bi dal xale bi ñu wutaat fukki gëléem xale bi ci biir gëléem yi muy ñaar fukki gëléem ñu sànni bant bi dalaat ci kaw xale bi ñu wutaat fukki gëléem boole ko ñaar fukk ya muy fanweeri gëléem xale bi ci biir gëléem yi ñu jël bant sànni bant bi dalaat xale bi ñuy wutaat fukk di wut fukk ba am 90 gëléem xale bi ci biir gëléem yi ñu sànni bant bi dal ci kaw xale bi ba tey ñu wutaat fukk def ko ca 90 ya muy 100 gëléem ñu def xale bi ci biir gëléem yi door a sànni bi ñu sànnee bant bi door a dal ci genn gëléem Abdul Muttalib di maamu yonent bi ak maandooro ku dëggoom na tax na bi waa Màkka ne parce que moom ma nga taxaw rek di ñaan waaye yàlla dalal bant bi ci genn gëléem ndax sama doom ji mucc waaye teewul biñ ne ko sa ñaan nangu na ndax bant bi dal na ci benn gëléem bi ñu amee téeméeri gëléem dane weddiwuma seen wax waaye lu gën a wóor laa bëgg ndax sama digg ak sama borom duma ci dugal caaxaan leçon bu am solo ñu ni ko loo bëggati mu ni jëlaat leen bant bi sànni bu dee yàlla namm na sama doom ji mucc bant bi dina dalaat ci gëléem ñu jël bant ba sànni mu dalaat ci gëléem mu ni ba tey doyul jëlaat leen bant bi sànni ñu jëlaat
sànni mu dalaat ci gëléem mu ne ah lii moo gën a dal sama xel kon yàlla sama xel jox na ma ni muccal na sama doom léegi laajoon nañu borom xam-xam ba gëléem yooyu nu ñu leen di def mu ne bu ngeen nu gëléem ya toll nu ñu mën di toll da ngeen leen di rendi saraxe leen moo tax bàyyi yonent bi téeméeri gëléem lañ ko jote waaye biñ ko jotee ba pare ca jamono jooja ci la Abdul Mutalib di maamu yonent bi jàpp ci loxo bàyyi yonent bi di koy yëbbu di ko wutali soxna pour wax la bàyyi yonent bi ni mu selle ni mu tedde ni mu laabee yaay jàpp kenn du moom yaay Amina Abdul Mutalib bi muy dem kër mbokki Amina mi nga xam ne mooy yaayu Seyduna Muhammad ànd ak doomam Abdullahi ngir présenté ko bu ko Amina bëggee ñu daganal seen diggante ci la ñu jaar Kaabatullahi bi ñu jaaree parce que Kaaba gi ñoom bu ñu daan dem di wuti mbir mu leen yitteel dañuy tawaafu sunna la bu ñu tawaafee ba pare loolu la ñuy lay taayoo nga ba kuy génn sa kër am na looy ñaan kuy def ne am na looy ñaan ñoom Kaaba gi lañ daan def mais bi ñuy tawaaf Abdul Mutalib comme xale la 18 ans la amoon biñ koy wutal soxna biñ koy may yaay Amina 18 ans la am 18 ans xale yépp man ci bàyyi xel Sénégal nag fi ngay gis célibataire 40 ans boo ko waxee ba tey mun naa booy laa 18 ans la amoon 18 ans mais bi mu tawaafee ba pare taxaw na ne di xaar papa ji ndax papa ji mag la moo dem caatam fa la ko benn jigéen fekk bu ñuy wax Fatimatu bintu Murrata ni ko dafa am lu ma bëgg ci yow li ma bëgg ci yow jaral na ma jox la ay bu doon tay ñu ni ay milliards bu doon tay ñu ni jox la ay 4x4 jox la ay kër yu bare bare Abdullah ni ko loo bëgg mu ni ko ñu génn ci ginnaaw masjidul xaraam xeer ya fa nekk ñu laqatu man ak yow def benn rapport benn képp laa soxla benn Fatimatu bintu Murra ki war a nekk bàyyi yonent bi lay sàkku lii xam nga lu tax Fatima musul njaalo bonul de musul woon njaalo moom Fatima bintu Murrata mais ku bëri xam-xam la woon aussi jàngoon na ci téere yi jiitu dégg ci borom xam-xam yi ni bàyyi yonent bi ak yaay yonent bi bés sàngam la ñuy gisee bàyyi yonent bi ku ko gis leer da ca kanam nga nii la mel jëmmu bàyyi yonent bi nii la mel téere yi dañ ko jàngale Fatimatu bintu Murrata jàng lool gis bàyyi yonent bi melokaan yi ñu wax ci moom yépp mu gis ko ci Abdallah mu ne ah yonent bi nga xam ne mooy sangu àddina ak àllaaxira moo gën ñi njëkk gën ñi mujj kooku bu ma sañoon muy sama doom kon naa gaaral baay bi alal naa ko gaaral ay gëléem naa ko gaaral ay kër bu ko nangoo ñu laqatu man ak moom def benn rapport Abdullahi ni ko amal xaraamu fal mamaatu duunahu fal xillu laa xillun fastabinahu dama ni lii ngay sàkku ci man daganul booba yonent bi ñuy jox diine l'islam ñëwagul de baayam ni ko baayam mi ñu gaaral ay millions tey pap njóogu nañu xool loolu ak suñu péncu tey yonent bi min xiiratil karami lil xiiratil karami yonent bi ni mu gëne ci xeet wi noonu la baayam ak yaayam gëne ci baayu ku nekk yaayu ku nekk baayam 18 ans la am ñu gaaral ko ay millions ay oto ay kër ci ñu def benn rapport léegi nag xam nga lu am mooy xale yu góor yi dañuy entraîner di def rapport di sànni ci àll bi sans ñu fay leen dag yow kay yaay génne sa xaalis di fay Abdoulaye fayul woon de dañ ko doon fay pour def rapport mu gàntal lañ koy fay ni li ngay sàkku ci man ma def ko ak dee moom laa yemale ni ko nit ku tedd di sàmm ab deram naka lay defee lu xaraam lu mel ne lii nga wax te cay séentu lu dagan di cay séentu lu tedd ba mën a yirif àddina ak alaaxira xoolal loolu nit ku tedd di sàmm deram di sàmm diineem nan lay defee lu xaraam lii ngay sàkku ba pare di cay séentu ku tedd ku mën a taw moo tax
min xiiratil karami lil xiiratil karami. Fatima xam ni pexeem sooy na. xam nga gaa ñi ñooy wax ne jigéen mën naa rëbb góor mën naa rëbb du sooy waaye jigéen rëbb sooy moom kenn mësu koo dégg déedéet. bàyyi yonent bi jàng ko te ba tey nit ñaa ngi koy roy ci sell ak maandu ak jubal. góor ñaa ngi koy roy góor ñoo xam ne jigéen bu leen rëbb sooy ah bu ñëpp yemoon am ñu gedd seen cër. ci la bàyyi yonent bi gàntal li de ni ko ammal xaraamu fal mamaatu duunahu. def lu xaraam li ngay sàkku ci man mook ñu rey ma laa yemale ndax nit ku tedd diineem tedd naka lay defee lu tedd di ca xalaat lu tedd. ci la bàyyam pare ci tawaaf bi jàpp ci loxo Abdullahi dem kër Amina ñu présenté ko bokki Amina. Amina gisee moom ñu d'accord ñu takk sëy ba. Abdullahi bis biñ ko mayee Amina ca guddi ga ca la xaraf ci Amina laylal garubati la moo tax góor gi ni laylal garubati qalla durru fi rajabin summa al munaadi yunaadi musmi al fahimi. bàyyi yonent bi biñ ko mayee mu xaraf ci yonent bi sosu mu ngi sosu guddik altine guddik aljuma laylal garuba guddi raj loo gi. Amina nag lu tax ñu tànnal ko Abdullahi li kay yusayyiraha sadfan li durratihi parce que Aminatu naqiyat an saa'iri tuhami. allahu akbar. dafa am ay leer bu nekk ci ndiggal Abdullahi te leer boobu moom la ñuy dakkantale ci rafet akuk taar sëdëf xam nga mooy lan wurus bu ñu ko bëggee liggéey moo xam lam nga ci defar wala jaar wala caq balaa nga ko doon liggéey mu doon sunguf soosu nga xam ne moo gën a riis lépp moom la ñuy dàkkantale ak leeru rasulullahi gi nekk ci ndiggal baayam Abdullahi. ñu ni leer boobu nag qualité bi mu am faaw ñu wutal ko jigéen joo xam ne dana ko mën a gérer dana ko mën supporter. ci la ñu wër xel yépp daj Amina ndax giir gu tedd la bokk askan wu tedd la bokk waaye Amina ku sàmm la ku tedd la ku yiw la ndax mbooleem ñi mu maasee doon ci Makka ñi ko mag kenn mënu ko duut baaraamu tuuma. moo tax li kay yusayyiraha sadfan li durratihi parce que Aminatan ku ñu wóolu la moom jigéen ja. Amina la tudd. Amina moom nag naqiyat set na wicc an saa'iri tuhami ci lépp luñ mën a tuumaale jigéen Amina mucc na ca. te boobu jamono aussi wa hiya a'la nisa sarafan wa nisbatan wa iftiqaaran min jududihimi. wa hiya moom Amina mi ñuy bëggal Abdullahi te ñoom ñaar war a ànd ngir jur Seydina Muhammad loolu ngay wax da nga naa wa hiya moom Amina mi ñu bëggal Abdullahi te ñoom ñaar war a ànd jur Seydina Muhammad. Amina moom a'la nisa sarafan moo gën a kawe ci mboolem jigéeni Makka yi ak tedd nga. wa nisbatan moo leen gën a riis askan. wa iftiqaaran Amina ëpp ñépp puukar min jududihi mi boo ko delloo ci seen maam ya. fi ngay xamee ni Amina ku tedd la ku yiw la ah mooy ki dénk gi ñu ko dénk Rasulullah xoolal Amina bi yonent bi nekkee ci biiru yaay Amina ba ni Amina imbee Seydina Muhammad communication bi xamal ñooñ addina ni ki ci biir bi mooy sangu addina ak alaxira mooy xaatimu nabi mooy imaamul mursalin yàlla waxu ko woon genn góor Amina la ko doon wax 6 mois la am 6 mois yàlla yebal ndaw ni ko fekkal Amina fa mu wéet moom képp nga ni ko ki mu ëmb mooy sangu addina mooy sangu alaxira bu juddoo nañ ko tudde Muhammad turu yonent bi Amina jigéen di yaayam moom képp moo ko xam ni ko lii ma ko wax na nee ko mu denc ko bu mu ko siiwal ndax kii waaje juddu bu juddoo daa bëri noonu del wax yàlla del saxoo ci yàlla mu musal ko ci aji coxor ji rawatina jamono ba coxoram di yeewu min ba'di ma qad xalaa waaw mooy 6
min baadi ma qad qala waawun yuqaalu laha anti qumilti badran sayyidal umami isa wadatihi sammihi muhammadan al amru aktumi ay kitmanin fata'tanimi te xaaral fi may daaneele mooy 9 mois lañ ko ëmb xam nga day am ñu wax 6 mois ñii ni 7 ñii ni 8 ñii ni 9 ñii ni 10 waaye li lay xamal 9 mois la weeru yaay Amina dugg ci ëmb bi benn yonent ñëw na ndokkele ko wa jaa Adamu tabsiran Adama ñëw na premier weeroo ndokkale yaay Amina ni ko ñun ñëpp ki taxoon yàlla yónni ñu moom nga ëmb yow ñaareelu weer ba 6 ñëw na ñetteelu weer ba Huud ñëw na ñeenteelu weer ba Nuux ñëw na juróomeel ba Idris ñëw na juróom-benneel ba Ismaïl ñëw na juróom-ñaareel ba Ibrahim ñëw na juróom-ñetteel ba Moussa ñëw na juróom-ñeenteel ba Isa ñëw na te ku ci nekk bokkoo ak sa morom weer woo ñëw ki nekk ci biiru yaayam ñuy ñëw di ndokkeel yaay ja te yonent yi koy ndokkale di ñu tedd du ñu yiw di ndawi suñu borom mooy wane que ni soxna si ñuy ndokkale ku tedd la waaye tedd ngaam ki ko may mooy ki ci biiram wa jaa Adamu tabsiran wa siksulaha Idrisu nuqun wa Hudun wal qalilu sibi mbokk yi bind bi jeexul waxtu wee buur ñu ngi ñaanal waa kër gi jiital ci borom kër gi yal na yàlla barkeel kër gi yëkkati ko ba fa ñuy dégg kër yu mag yépp ñu dégg ko fa ñaanal tabarakallahu suñu caméraman Xaaji Njoogu ñaanal tabarakallahu suñu soxna Sile ñaanal Xaaji Paap moom itam waaye ñaanal waa kër gi yépp tabarakallahu yal na yàlla def fi barke yal na yàlla def fi sutura ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñaanal ñi ci hôpitaux yi yal na yàlla saafara leen ñi sooxaale jàngoro ci kër yi yal na yàlla saafara leen ñi caabi féete gannaaw it yal na yàlla teggi leen tiis woowule lu waay di yëngu te muy lu neex suñu borom yal na ci yal na def ak yokkute ba mu yëg ko ci barke yonent bi corona bii lëmbi àddina bi yal na ko fi yàlla jële moom képp moo ci am solution yal na ko fi jële ba mu jeex tàkk ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñaanal bu baax suñu baay imam Cheikh Omar Ndiaye ca Saam lii ñu sol kat tabarakallahu suñu baay la waaye moo ñu ko jox loolu nag cofeel la rek bu mu am ngir diine yal na yàlla sàmm ko te aar ko ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam joxe dig daje ëllëg insha allahu auditeur ak téléspectateur yépp ak internet yépp ñu jaajëfal leen allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa azil ash-shirka wal mushrikin wa ahmi hawzat ad-din subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun fi ad-dunya wa salamun fi al-akhirah وسلام من النبيين والصديقين والشهداء والصادقين وحسن أولئك الرفيقا وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين إن أريد إلا الإصلاح ما استطعت وما توفيقي إلا بالله والسلام عليكم ورحمة الله